bismillahi arrahmani arrahim qasida bi mooy afil basitati Mam Mansour radiyallahu anhu moo ko bind ci ginnaaw ba nga xamee ni joxoon nañ ko tool foofa ca Paata Xewar mooy tool boobu ñu doon wax li ngay dégg léeg-léeg tool xuru mbay deeg kaddu mbay deeg genre yooyu ñu ni ku ko bay dee mu ne leen jox leen ma ko ñu jox ko ko mu bay ko ndax moom dañ naan wax naan mooy borom jinne yi mu bay ko dara xewul loolu dinañ am nag réalité la dinañ am ci place yoo xam ne dafa am lu fa nekk waaye comme moom yàlla dimbale ko na ko ba pare mu yàlla dimbale ko tamit tàggatal ko al anasirul arba ba mu jubóog ñoom moo tax mu sañ a ñëw jël ko bay ko ba mu ko bayee nag mu delloo lépp yàlla di wane tawxiid ni lu am rek yàlla la fi kenn mënul dara yàlla rek moo mën moom la yàlla loolu lay delloo yàlla fii wax ne lu xew rek yàlla la waaye sant nag ki nga xam ne bu yàlla demee ci moom lay jaare mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ca paree nag mu santaale ci tamit ay waajuram parce que borom bi dafa wax ne allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni mu ne afil basitati ghayrallahi ma'budu bil haqqi am fi sama lil ghayri mawjudu mu ne afil basitati ndax dafa nekk ci dend bi mooy kaw suuf ndax daf cee nekk ghayrallahi ku dul yàlla wala dafa nekk ci kaw suuf ma'budu ku ñuy jaamu ghayrallahi ku dul yàlla bil haqqi ci dëgg ndax ci kaw suuf am na kuñ fiy jaamu ku dul yàlla déedéet ci kaw suuf kay amul kuñ fiy jaamu ku dul yàlla am wala boog moo fi samaay dafa nekk ci asamaan mawjudun ku ñu fay fekk lil ghayri ñeel keneen ku dul yàlla ndax dafa am asamaan lu fa nekk loo xam ne keneen a ko moom ku dul borom bi tabaaraka wa taala lu am rek borom bee moom subhanahu tudd naa sellam min ilahin ci buur wahidin buy benn samadin bi nga xam ne moo jublu ca soxla ya samadin bi ñëpp jublu lahu ñeel na ko moom borom bi tabaaraka wa taala albaqa des gu amul fu mu yem wa sanaun ñeel na ko ak tagg moom borom bi tabaaraka wa taala fiihi taxliidu goo xam ne taxliidun ak sax fiihi am na ci tagg goo xam ne gu sax dàkk la borom bee ko jago hamdan ay ahmaduhu hamdan dinaa ko sant ak cant moom borom bi tabaraka wa taala dinaa cant ak cant lahu di ko ñeel wa dinaa sant di men li men ñeel ka nga xam ne xat xassahu jagleel na ko sharafan tedd nga ki nga xam ne tamit borom bi defal na ko tedd nga te mooy sallallahu alayhi wa sallam dinaa ko sant moom tamit maa nayluhu li siwa fi dahri mawjudu maa nayluhu feek ay amam mawjudun mi ngi nekk lu ñu am li siwa maa nayluhu déet ak ay mayam ngay wax mawjudun muy lu ñu fekk li siwa mafqudun waaw am nañu def mafqud am nañu def mawjud kii mawjud la def mafqudun mooy lu ñu ñàkk li siwa ñeel keneen fi dahri ci jamono may yoo xam ne kenn am ko ku dul sallallahu alayhi wa sallam ki may wax mooy muhammadin ki may wax mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam safwatil axyaari mooy sellu gaañu ñu tànn ña shafiina mooy aji tin sunu ki ñu ram sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla na nekk ci moom xayri salaamin gën ji julli gën ji salman te biidu goo xam ne gu dappati koo la gu saxla fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ali maa ngi koy ñaanal ay ñoñam wa sahbi maa ngi koy ñaanal ay sahabaam wala azwaaji maa ngi koy ñaanal ay soxnaam qatibatan ñoom ñëpp maa fil qaratisi feeg mi ngi nekk ci feuille yi ci kayit yi tabyidun ak weex wa taswidun ak ñuul feeg feuille yi mi nga am ay weex am ay bind maa ngi ñaan salaatu ak salaam di dotteeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ak ay soxnaam ak i gaayam man na xéewala na alayna ci ñun moom borom bi tabaraka wa taala bi cheikhin ci sëriñ boo xam ne walidin du sëriñ kese waaye walidin waajur la rahimin bu am yërmande la barrin ku baax la atufin ku ñeewent la mu xiisin kuy xettali la koo xam ne tajwidun ak rafetal min hu tukkee ne ci moom di Cheikhul Xaaji Maalik radiyallahu anhu alayhi salaam wa rahmatullah dégg nga mu ne loo teg inni abuuxu bi shukri alqalbi wasitati wa in ajaztu an al ifaa'i ta'didu mu ne inni man Mouhamadul Mansour abuuxu maa ngi tudd di génne bi shukril qalbi ci sant xol waasitati sama diggale mooy ki sama intermédiaire
ah maa ngi tudd wasitati ba la neex tamit nga ni man de abuux maa ngi tudd wasitati sama diggale ci sukril xal bi ci cantuk xol maa ngi ci koy tuddal ci cantuk xol maa ngi koy feeñalal cantuk xol wa in ajaztu doonte sax lott naa taadidun ak lim anil ifaay ca matal ko doonte lott naa bu mënuma matalee la nga xam ne mooy tagg ya maa terewul maa ngi koy sant ci sama xol daaneelal baytu boobu fa hal bi ajzi imri'in an addihi qataratil wabli aarun wa fil wabli tajawidu nana fa hal bi ajzi imri'in ndax nekk na ci lottuk as cam li tankiir la mooy déedéet nekku ci de an addihi ci ak limam qataratil wabli lim toq ndox yi aarun gàcce ki ñu konteel toq ta bu mënu ma koo compter est-ce que loolu gàcce la loolu du gàcce moo tax ma ne la hal boobu li tankiir la di nga ko jàng ci balaaxa boobu wa fil wabli tajawidu wa fil wabli tey nekk ca taw waame ga tajaawiidun ak bari ndox mu bari ñu ne la compter ko nga ne mënu ma koo compter loolu kay gàcce nekku ci